Bonjour tout le monde, salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bi leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour que ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi xam yoo xamante ne nii dañ leen mën a jëriñ et ñu leen di fàttali aussi objectif chaîne bi newul lenn du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom ça ne veut pas dire que ne dañoo xam lu ngeen xamul wala dañuy def lu ngeen deful moo tax ñuy def ay vidéo pour yéen mais dañoo bëgg partager rek dañu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois laaj du monde numérique moo leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom et aussi pour vidéo bañ a gudd on peut passer sur les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun di leen waxaat encore une fois bu fekkee ne abonné gu leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi di aimer et di partager aussi pour man ñu yokk doole donc tey dañuy ñëw ñu wan leen nu ñu defaree livre si Cinema 4D livre yu simple xam nga yu pratique quoi waaw ñu wan leen nu ñu defaree livre comme ça après prochaine fois incha allah ñu defal leen vidéo nu ñu defaree livre boo xamante ni dafay ouvert donc pour vidéo bañ a gudd dañuy commencer le tuto bi donc ñu leen wax aussi bu fekkee ne abonné ko encore bu leen fàtte abonné donc pour faire suñu livre bi on va enlever tout ça ou bien on va enregistrer ça et on continue ou bien on va ouvrir un nouveau projet pour voir donc on va ouvrir un nouveau projet pour faire ouvrir un nouveau projet c'est la même chose d'accord donc pour faire notre livre nan la ñuy def da ngay ñëw nga jël outil Cube duma leen présenter Cinema 4D encore une fois parce que chaque jour ma présenter leen donc dañuy ñëw directement ñu defar livre bi dañuy ñëw utiliser outil Cube et ñu aari kay defar si ñu defar ñu wàññi seen taille bi comme ça wàññi taille bi et tout ba ñu am forme livre ñu wàññi taille bi livre bu ngand li ñu war a defar benn kii quoi nu mu tudd benn livre bu ponkal la ñuy defar quoi d'accord donc yow exemple am nañ taille bi mel nii et yow yaa xool livre boo bëgg ak noo bëgg mu toll nga defar comme ni nga bëgg comme nu mu toll noonu donc bu ñu paree fii nan la ñuy def dañuy rendre ko modifiable comment on rend modifiable un objet donc c'est simple da ngay ñëw nga def sur C wala nga cliquer si rendre modifiable comme ça donc boo defee rendre modifiable da ngay gis ne suñu ay paramètres yi kii ñu doon yokkee kii bi dafay dañ xam nga donc pour faire dañuy ajouter suñu ay segment dañuy ajouter suñu ay segment yeneen segment parce que comme on le voit boo defee affiché grotte ombrage grotte ligne day gis ne suñu ay segment yi deux segments rek la ñu am deux segments rek lañu benn segment rek la ñu am si kii yi quoi donc on va cacher encore ça et pour ajouter segment yi nu ñuy def on va zoomer un peu comme ça pour voir de plus près donc dañuy ñëw ñu def clic droit bu ñuy def boo defee rendre modifiable pare da ngay def clic droit et avant clic droit dañuy sélectionner benn face wala fii benn arrêt wala quelque chose comme ça point xam nga mais arrêt yi lañuy sélectionner ici donc buñu sélectionner arrêt pare ñaari def clic droit ñaari def couteau boucle trajectoire donc boo defee couteau boucle trajectoire boo ñëwee da ngay cliquer si kii bi quoi si biir kaw arrêt bi da ngay gis ne day am benn trait yu muy ajouté mooy yu blanc mais am na koy tegee rek beneen kii bi lay jël yaa ngi gis am na koy tegee rek beneen côté beneen sens bi lay jël donc dañu ngay ñëw ñu teg fi benn comme ça ñu teg fi benn et après ñu wàcc si suuf tuuti ñaari teg fi beneen comme ça xam nga ngeen assuré que ne nag ñoom ñaari distance yi ñoom ñooy tolloo comme ça du am problème quoi donc bu ñu defee li pare lan la ñuy def dañuy ñëw ñu sélectionné waat encore suñu ay face bu ñu sélectionné face yi ñu jël outil sélection parce que nekkul si outil sélection moom moo tax da ngay jël outil sélection après nga sélectionné face yi mais face bii nga sélectionné ak bii mais pour nga sélectionné ko da ngay cliquer sur shift nga téye ko sinon boo sélectionné bàyyi sélectionné waat nii day dañ donc on va cliquer sur shift et ñu sélectionné deux phases yi ñu daal def retourner ñu sélectionné troisième phase bi mais bi si ginnaaw doo ko jël quoi bi si ginnaaw doo ko sélectionné mooy arrêt bi doo ko sélectionné donc après sélection bi nooy def da ngay def clic droit encore une fois clic droit ngay def extrusion yi nga lañuy def bii duñ jël ay biseau duñ def dara extrusion lañuy def ñaari kay cliquer jëm côté gauche waaye boo jëmee côté droite day génn mais côté gauche la ñuy jëm
côté gauche comme ça ba am genre bi waaye ba am genre bi yaa ngi gis léegi am nañu genre bi nii waaye léegi am nañu genre bi ñoo ngi commencé am forme livre donc dañuy sélectionner point yi dañuy def ni ñu ñëw ñu jël point yi ñu jël point après ñu sélectionner point yi moom mooy point bi ak mooy 3 points yi quoi donc on va cliquer sur shift pour voir shift et ñu sélectionner 3 points yi waaye sélectionner nga 3 points yi pare qu'est-ce qu'on va faire dañ koy xaw a xëcc tuuti mu étirer ko tuuti mu génn ou bien bu fekkee ne génnul dañuy ñu jël outil bi nii moom mooy mise en échelle bu ñu jëlee mise en échelle bi après ñu jël côté bi ñaari koy pas cette côté là mais côté bi waaye ñu jël côté bi ñaari koy xëcc tuuti après ñu xool côté bi xam ne muy joxewul dara dafay kii donc dañuy génne tuuti suñu arrêt bi dañuy jël outil sélection ñaari koy génne tuuti waaye ñu génn comme ça après ñu sélectionné ñaari yi donc ñaari yi ni ñu sélectionné ñaari yi après ñu yaari koy génnewaat tuuti waaye ñu génnewaat ko tuuti mu xaw a am benn angle quoi donc mën nañu jël outil mise en échelle bi aussi pour ñu mën a kiyaat mën ko defaat ajuster ko nice quoi mu gën a nice quoi donc on va faire la même chose sur l'autre côté on va faire la même chose sur l'autre côté donc dañuy sélectionner point yi on clique sur shift et on sélectionne les points waaye après ñu jël outil non liñ utilise shift moo bëri moo tax muy indi loolu quoi donc ñu jël outil bi ñu yaar koy tirer tuuti mu génn waaye après ñu jël outil mise en échelle ñu yaar koy xaw a rétrécir tuuti côté bi waaye xaw naa ëpp waaye après ñu yaar di jël bi ak bi ñu def la même chose ñu yaar koy baax na ñu daal di koy xëcc tuuti mu xaw a génn waaye ñu xëcc ko mu xaw a génn tuuti donc dañuy am genre forme bii nii donc qu'est-ce qu'on va faire maintenant mooy ajouter les couleurs pour voir et tout ça donc pour faire da ngay ñëw nga jëlaat outil nga sélectionné waat face bi waaye mu sélectionné 3 faces yi bi ak bi nga def shift nga téye ko nga sélectionné les 3 là nga sélectionné les 3 comme ça waaye après nga def créer nouveau matériau wala nga def clic droit double clic boobu boo defee utiliser dana créer nouveau matériau et on va prendre ces couleurs là blanc pour le mettre ici waaye ñu jël blanc def ko fii mais avant ñuy def couleur blanc bi la ma gën a yomb mooy ñu def couleur lépp quoi ñu def couleur lépp pare doo def couleur blanc bi quoi sinon dañuy sélectionner fee mooy ëpp donc on va faire objet da ngay ñëw fii nga def clic bi nga di jël objet waaye après ñu on va prendre ce couleur là blanc pour le mettre ici waaye ñu jël blanc def ko fii mais avant ñuy def couleur blanc bi la ma gën a yomb mooy ñu def couleur lépp quoi ñu def couleur lépp pare doo def couleur blanc bi quoi sinon dañuy sélectionner fee mooy ëpp donc on va faire objet da ngay ñëw fii nga def clic bi nga di jël objet waaye après ñu on va prendre une autre couleur double clic fii mu indi la beneen couleur et on va prendre couleur bleu comme ça on va faire double clic pour enlever réflexion bi bu fekkee neex na leen ngeen bàyyi ko noonu aussi mais on va enlever ça pour voir et après nga daal di koy utiliser comme texture mais dafay jël lépp voie dafay jël lépp donc on va encore sélectionner les trois faces donc da ngeen def shift encore une fois après ngeen sélectionner face yi après donc waaye boo cliquer shift lu bari lay demander donc daal di teg couleur bu blanc bi waaye daal di teg couleur blanc waaye donc am na ñu ngi commencé am forme bi donc on va ajouter les textures mais pour textures yi donc c'est plus simple comme ça da ngay jël bii mën nañ ko xaw a kiyaat tuuti kay en général livre en général seen kii day xaw a dugg du génn fii quoi en général du génn fii yaakaar naa donc bu fekkee du génn dañ koy dugal bu fekkee day génn ngeen bàyyi ko nii xam nga moo gën a yomb quoi léegi bu fekkee da lii neexu leen si lii mën ngeen ko dugalaat bu fekkee neex na leen ngeen bàyyi ko noonu mais boobaa tamit fii de yëpp day aligné
fee day aligné mais fii rek ngeen dugal bu waaw fii rek ngeen dugal bu baax mais bii nii mooy gën a jël forme bi normal quoi mooy gën a nice que boo defee les kese donc ici avantage nga couleur ko ba pare dogal lii avantage bi lan la mooy boo paree da ngay ñëw def objet nii rek nga changé couleur yi couleur bu si nekk nga changé ko exemple blanc bleu bi laa bëgg a def changé texture bi da ngay def double clic bii la fois passée indi woon nañ benn nu ñu di changé couleur dañu indee texture boobaa fee lañ beneen lañ jaaroon ñi si wala vidéo démb bi nañ comprendre mais tey dañuy jaar autrement la ñuy jaar donc da ngay double clic si kaw matériaux bi mu indi la lii après nga daal di ñëw fii nii si couleur waaye si couleur après nga ñëw fii texture boo ñëwee texture nga def charger in image c'est la même chose ak bële na le mais yaa xool am na beneen méthode bu ñuy kii danañ ko gis après inchallah donc ici on va essayer de voir une image bu ñuy jël dañuy xool benn image boo xam ne nii moom la ñuy jël def ko texture donc image bi lañ jëloon sànq moom la ñuy jëlaat donc moom la ñuy utiliser comme texture donc boo paree dana defal oui ou non nga def ko oui après nga def lii mais da ngay remplacer directement vous voyez da ngay remplacer directement mais vous voyez que ne suñu kii bi texture bi des fois da ngay mën na ko def na xamante ni neexuñu quoi en fait bu boobaa mën nga changer mën nga def ay modification si texture bi comment faire da ngay ñëw nga cliquer fii nii si texture bi nii objet bi après nga di ñëw si kii bi quoi mooy fi ñu def décalage bi moom moo nekk ni am na benn texte bu nekk fii bu mooy déranger quoi dama ko fàtte dindi donc da ngay ñëw fi décalage bi yaa ngi gis mën nga def mën nga décaler ko en bas wala nga yóbbu ko en haut mais loo gën a décaler day dem benn instant yaa ngi gis li ñu mën si kaw day wàccuwaat ñëw si côté bii nii donc fi ngay ñëw nga def décalage bi ba mu nekk 100% 0% bi dina baax quoi waaye 0% bi dina baax pour mu conserver kii bi aussi bii tamit c'est la même c'est après la même chose bii nii day étirer kii bi quoi ça veut dire waaye bëgguma mu lii mais daa bëgg mu étirer ko mu étirer image bi waaye mu xaw a tirer image bi tuuti mu waale lii mais boobaa day sës écriture bi bëgguma mu sës donc on va laisser ça à 100% comme ni mu meloon waaye yii yëpp ay réglage la décalage bi et tout ça donc lii moo nekk livre bi waaye lii mooy nekk sous forme exemple livre bi xam nga donc qu'est-ce qu'on va faire maintenant on va essayer de prendre mode objet et on va essayer de dupliquer ça pour voir donc on va essayer de dupliquer ça pour voir ba léegi yaakaar naa mën nañu wàññi suñu échelle livre bi quoi waaye mën nañ ko wàññi waaye ba léegi mën nga ko wàññi mën nga def dupliquer ko léegi boo ko bëggee dupliquer da ngay def CTRL C CTRL V ou CTRL clic glisser waaye CTRL clic glisser waaye c'est la même chose après mën nga ko tegale deux livres et tout ça comme ça après on va faire clic CTRL C CTRL V encore c'est possible pour dupliquer et ñu ay def rotation bi ñu def rotation waaye ñu def rotation bi comme ça ñu def rotation bi comme ça ñu def rotation bi comme ça et après mën nga ko arrière tuuti et aussi mën nañu wàññi échelle bi quoi mu xaw a ndaw tuuti parce que dama gis ne dafa gudd yaa ngi gis mën nañu wàññi échelle bi mais boo jëlee mise en échelle nga koy wàññi quoi sinon doo ko wàññi waaye mise en échelle après ñu wàññi échelle bi tuuti donc ici mën nañ ko positionner comme ça wala ñu xaw ko mel lu tëral ci kaw bi donc on va essayer de faire d'incliner ça comme ça bu la neexee li ma defaloon démb ngeen jël lii ngeen teg ko ci kaw quoi mu nekk livre mu tege ci kaw socle bi quoi waaye man ngeen ko def comme ça ni ñaari ki xëcciwaat bi tuuti nu mel ni xawma neex mais grave d'accord bëgguma perdre temps bu bari quoi donc on va encore dupliquer ça CTRL C CTRL V et ici ñu daal di koy jubanti bi def rotation bi on va supprimer ça et on prend ça moo gën a yomb quoi CTRL C CTRL V et après bi ñu daal di koy yëkkati ñu yëkkati bi après ñu daal di def rotation bi mu xaw a nekk en face tuuti comme ni voyez comme ça et après mën nañoo wàññi échelle bi comme ça côté bi ak
ak côté bi waaye après mën nañ ko positionné normal waaye donc après li lañ leen indiloon donc on va essayer d'ajouter ciel bi ak ombre bi ciel bi ak yu ma ajouté woon comme si fois passé ba na donc ici fi laa ñëw ma jël plan bi moo nekk ni après ma di koy agrandir mais da ngay gis ne dafa kii quoi yi dañoo lii donc on va sélectionner tout ça et les faire monter un peu comme ça vous voyez et les faire monter un peu am na bu xawatu kii quoi d'accord bii moo xawa dugg donc moom la ñu war a yëkkati ok c'est bon après ça waaye après ça lan lañ defoon dañuy yokkaat mën nañu yokkaat ci plan bi ba mu génn ñaari côté yi nii léegi fii da ngeen ñëw ngeen ajouter ciel da ngay ñëw fii nga def clic droit encore ci sol bi après ciel physique lañu ajouté woon sànq si je ne me trompe pas ciel physique waaye ciel physique moom lañu ajouté woon sànq après ciel physique bi ici est-ce que am na réglage yi ñu fi waroon a def fi defoon sànq je ne pense pas que ne amoon na ay réglage yi ñu defoon fi sànq yaa naa ni lañ ko bàyyi woon am na aussi beneen ciel bi bu dee ciel physique lañu utilisé woon sànq sax est-ce que utilisé woon beneen ciel bi donc on va supprimer ça pour voir l'autre ciel ba d'accord ciel bi les coordonnées d'accord ciel physique lañu utilisé woon sànq donc on va ajouter ciel physique on va ajouter ciel physique donc c'est ça lii lañu indi woon sànq donc ñu leen wax aussi bu fekkee ne abonné gu leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour mën ñu yokk doole bu leen fàtte aussi di partager ko ak seen yeneen ami yoo xamante ni dañ leen mën a jariñ quoi donc lii la woon après fii mën nga ajouter ay ombre boo ñëwee si soleil bi fii nii mën nga ajouter ay ombre ak couleur ombre bi et tout ça couleur ombre bi moom moo nekk ni 100% xam nga mën nga changer façon d'ombre bi def ko ombre super surfacique ak ombre bu la neex xam nga mën ngay changer aussi def ay kii def la neex boo neex aussi nga bàyyi ko def ko sans ombre surfacique sans ombre la neex nga def ko après opacité densité ombre bi nga changer nga réduire ko wala kii ko couleur ombre bi aussi mën nga ko changer nga def ko noir wala nga def ko beneen couleur bu la neex et précision et tout ça nga def ko la neex donc après leen la indi loon pour vidéo bañ a gudd ñeen wax bu fekkee ne abonné go leen encore une fois bu leen fàtte abonné et bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour mën ñu yokk doole et aussi di partager ko ak seen yeneen am yoo xamante ne nii dañ leen mën a jariñ et ça moom moo changé waat moom mooy plan bi couleur plan bi donc on va faire double clic ici couleur plan bi on l'avait fait couleur sous forme comme couleur bi nii da ngay ñëw rek nga cliquer nga déposer ko ci kaw dana changer couleur bi da ngay ñëw rek nga sélectionné ko nga déposer ko ci kaw plan bi waaw couleur bi moo xaw a gris par rapport ak soleil bi moom moo tax donc on va faire un couleur un peu comme ça vous voyez couleur bi moo xawoon a kii quoi donc leen loon ñu leen wax fekkee ne abonné gu leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën yokk doole et di ko partager ak seen yeneen i xarit et bu fekkee ne am na lu ngeen bëgg a wax ngeen def ko ci commentaire yi bu fekkee ne aussi am na lu ngeen bëgg defal leen vidéo ngeen wax ko ci commentaire yi bu fekkee ne aussi am na leneen lu ngeen soxla ngeen am ngeen ñu suñu numéro WhatsApp ngeen envoyé ñu ko donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax encore une fois di leen ñaanal yendu jàmm merci